patriote du Sénégal et de la diaspora, man ni ñu mandat de la révolte di fédélé sama bëgg di fédélé ciofay gi ma am ci les patriotes direct du ngeen ay fo su lolu wesso nak ma ñëwaat di defaat benn vidéo da ngeen ma gis ci réseaux sociaux sax dafa tombé ni temps yi moom jot daf xaw ñak lool mais alhamdoulillah man ci jamm lepp jamm la rek so sétlo semaine sétlo mangi tuddé live Adji Sar mané ma la kenn sa ñom c'est le poudiku Adji Sar c'est le poudiku dafa tax Adji Sar c'est le poudiku ben Adji Sar yow né nga bu sonko falo maire de Jumain Chor dang ci joy ba son mané la dédét dang ci warona jangat ben ñaaral bu sa yo nekku ci ba ngay joy parce que yow taxawo ni damay xex pour sonko bu mu am ben ngobo tank ci rew bi da nga ni da nga taxaw di xex pour sonko lim la def justice sénégalaise fayul lako kon sonko mu nekk maire de Jumain Chor ak bu nekk maire de Jumain Chor sa yo nekku ñaaral ba man lan mo tax nga ne da nga wara jangat yow ne nga dañu violé dañ la violé te sonko mo la violé yow lol nga wax yow Adji Sar xalé ka sa yaay genn adina nga xamné peuple sénégalais luñu leen mënti waxal dañu gaaw am yermandé malgré tout ça so sét lo sonko ñu gën di défendre duñu ay goor ay jigéen nañ ku melni man fofu lay jaaré def ben parenthèse bu ndaw wax ak samay mbokk féministe yi man ak féministe yi la wax parce que kep ko xamne da nga taxaw nga ne damay défendre jigen ngay saga ndey man koku dama la disqualifier parce que défendre jigen bu gëna ñëk moy fexé ba sa cadeau gi do ci gënë lu yëm ni saga ndey di tuddu awra ndey jambour yi kon motax ñi may wax moy sama mbokk féministe yi nga xamanteni ni même suñuy wax sax dinañ wax ci jaar dinañ wax ci téggine nak man dama yaakar ne tay fokk ñu définiran lan moy le féminisme ndax man féminisme gëmu mëne moy jël goor bañ ko sa biir xol bi bañ bo xamanteni jéggina dayo tétét man ko wumul parce que say buñ taxawé ñu né jigéen nañu jur jigéen kessa jur ñu goor tamit mo ñu jur say buñ taxawé né dañu am ay sœur war nañu taxaw né dañu am ay frère say buñu taxawé né jigéen moy suñu soxna war nañu taxaw ñu né goor moy suñu borom kër kon nek féminisme ngir yalla nekul jël sa xol bi rek muulul ko rek ci goor ni dedet d'accord ma ci lool lutax man d'accorduma ci nek féminisme manam so amé problème ak goor da ngay am fulla ak fayda bi li jënd ka goor gogou mais baña jël en bobu généraliser ko ci goor ni su nekké dafa am féministe yo xamné jëkkeur leen te jëkkeur nek seen bëgg bëgg bu ci bañ goor ni bien vrai que man dama gëm né jigéen mën nga am sa banéxu adina mën nga am sa réussite scolaire te amo jëkkeur man lool la gëm parce que jëkkeur benen dimension la mayu yalla la mais su nekké ni ki ñun féministe dañu am féministe yo xamanteni problème jëkkeur lañu am buñu jël goor Sénégal lepp bañé len lool su nekké ni yenn ci féministe biñu nekké xalé goor daf leena sax wala goor daf leena door wala goor da leena troxal nañu lijeenti problème bobu ak koku jéggelé tourner la page dund parce que ma yaakaar ñom dañu wara faju amna jigeen ño xamni ñu ngi naan féministe lañ dañu wara faju tay ndax lutax ñu ne dañu wara faju soit yu tok nañ ba am yenn at yi amuñu borom kër xalaat ni société bi mu ngi leen di xoolé ni ñu amul borom kër parce que société sénégalaise quoi qu'on puisse dire jigeen su amul borom kër dafa am fuñ koy tek dafa am fuñ koy ndawalé dafa am niñ koy xoolé so amul maturité am force xamne borom kër du ya koy may sa bop soxna du ya koy may sa bop da ngay sababu yalla motali nga ne man sama dund sama réussite dina ko def ci lima am ma partage ak sama mbokk sama réussite dina ko def ni su nekké damay jang damay def formation ma am ci ay diplôme sama réussite dina ko def ni fexé ba sama derbi ba sam ko ba kenn du ci mëna wax lu ñaaw lolu force bobu lañuy xaar ci féministe ba paré dimbalé ay ñeneen nit tamit ñu amaat force bobu mais xaaruñu féminin ci féministe nga jël goor ñi rek taf leen ay ennemi juré man di duma nango nek ci féministe bobu wax dëgg yalla ndax dama am baay mo bëgg buma topato am ay frère yo xamanteni ni ci lu amul sikki sakka ñeneen dañoo joxe seen bakkan sama bakkan dund
am ay goor ñoo xamanteni samay xarit lañu samay collègue lañu ci lu amul sik sak sama rongoñ touru sen alal duko fekke sen doole duko fekke sen liberté duko fekke man lolo tax buguma ñu jël féminisme rek daf ko xexu goor ak jigen dedet féminisme du xexu goor ak jigen féminisme moy lan dabo moy li nga xamanteni ni jigen bi nga xamanteni amna lu ko nakari amul fu ko waxe amul fu ko joye yow mi nga xamanteni ni am nga doole foko waxe am nga doole foko joye nga joyele ko ko nga waxle ko ko ba adina yeb deglu lan moy féministe jigen bi nga xamanteni ni dafa am ben caractère bu faible manam lu ndaw daf koy affecter diko mu koy nakarlu diko ranger muy wow aveniram na rebousier yow mi nga xamanteni ni yalla mayna la force de caractère nga ñew won ko ne dans la vie obstacle bo gis rek daf lay permettre nga agrandir obstacle bo gis rek c'est parce que yalla nat nako ba xamne war nako atane mu daldi lako tek su ko defé ci ay conseil ci xel bu rafet ci ay waxtan nga fexé ba koku nga xamanteni ni demone ba société bi pétiné ko ba gëmul bopam noy def ba mu gëmat bopam noy def ba mu wol wat bopam féminisme bobu lay xaar Sénégal parce que féminisme fokk ñu actualiser ko ci réew mu né mais man Sénégal fi ni may gissé féminisme bi ni may gissé féministe yi je suis désolé de le dire dafa melni ben rapport de force entre ñu goor ñi ak ñu jigen ñi té Sénégal wax dëgg yalla xexu goor ak jigen amu fi xexu goor ak jigen amu fi nañu waxante dëgg té yalla tax néwna tay goor go xamanteni ni mu ngi dox doxam gis jigen benen moromu goor duko do benen moromu gooram di door jigen bobu parce que dafa am doole rek rombo ko ni né sama yoon nekku ci néwna dina taxaw ne ko soxna ci lan la ma sœur lan la su ko jaré mu nangou xex bi xex ak goor ki ba jël bakkanu ko jigen ki sam ko newna tay jigen wonno lot eumb ba dis té dara nga rombu goor té goor gogou newna soxna ci bayil ma jappal la newna tay jigen dox ba reer gis goor nako sama chamay man dama reer nako ni togal kay ma may lon dox nga nan bien vrai que nak ci goor ñunu amna ño xamanteni ni fonku ñu jigen amna ño xamanteni ni téru ñu jigen amna ño xamanteni ni hormalu ñu jigen mais ñoo ñu est ce mbir mi sax moy songu len xex man dama na ñoo ñu mbir mi sax nekul songu len xex parce que tay ji jigen duñ ko napaji mu sudul ni mom décider na ñu napaji ko jigen duñ ko tutil mu sudé ne mom décider na ñu tutil ko jigen duñ ko ñakal fayda mu sudul ni mom décider na ñu ñakal ko fayda lan la jigen mo la forcer ci nga relation bo nekul société bi moy dafa daf beugum lol la ne jeuker yi nga am mou lay def lu bon dila wax lu bon dila door dila xass dila saga togal nga mou société bi la mais du yo kon ñun tay féministe suñu xex moy lan moy déjà ñun nek ci biir kër yi di sey ñu won len ne jox len ci sen jeuker ñu won len ne topato len sen jeuker mais bu len nangu nek ci relation bu nga xamanteni ni sa jamm nekatu fa bu len nangu nek ci relation bo xamne sa karange nekatu ko su nekké ne dem nga ba xamne sa bakkan mo ngi ci xottu gette sa karange amatu fa sa banex amatu fa bul ragala woné ginaaw dem ndax même ci l'islam ne lañ sey dagan na tas dagan na ñun ben féministe lañ soxla tay ji mu féministe bi nga xamanteni amna jigen tay natt dal ko mu won lo par exemple té amul borom kër société bi ko duko xass duko xex ñu dem yëkëti ku jigen koku né ko li dé peut-être duñ la ci féliciter duñ la ci encourager waye gëmal né fop yalla jéxul gëmal né ben obstacle la won sa dundu franchir ko tourner la page parce que nekul sa passé moy déterminer sa futur mais sa présent moy déterminer sa futur tégal ay action yo xamanteni dina tax sa futur manam sa ëlëk gëna lèr gëna nañaaral yeen féministe lañ soxla féministe yi nga xamanteni ni dañuy fekk jigen nek école gëm ne ku goor ki moma war di raw parce que mom goor la parce que moma upp jot parce que li nga jël ku jigen koku gëm lo ko ne waro taxaw rek di nangou ne goor gi yena bokk classe mo lay raw sous prétexte que allume la lumière je suis en live ñu jël jigen bobu nga xamné da fay def ci xolam dañ ñuko yag wax salaireu jigen de nu mu yem baxna jigen di jangam jorum mi sori ñun féministe suñu rôle moy jël jigen ñoo ñu nekk ci classe yi ne len yeen jigen ñi bu len nangul ni goor daf leena wara raw rek parce que mom goor na yow jigen la yalla bu mu maye xel goor dafa may xel jigen même su nekk ni yow dekk nañ ci réew mo xamanteni ni peut-être lu bari ci jigen ni suñu xeyé fokk ñu balé fokk ñu togg parce que dañu nan
taaru jigen moy mu meun liggeeyu jigen mais lolu warta tax warta nek obstacle ba goor ñi di la raw école dafa wara tax jox la courage jox la motivation pour nga ne même li yeb ma koy def mais dina fexé ma goor ñi duñ ma raw école mu nek ay combat yu sain mu nek ay rapport yu sain su ko defé jigen bu nek su nekké école nga ne man dé école bi duma nangoti mu ñu nan les matières scientifiques goor ñu ñoo ci gëna ay su nekké né da nga dem nga né bâtiment ngay def parce que jigen ñangi def bâtiment du man